abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. ci di fàttalikuwaat di bokk di fàttalikuwaat bokk yi niñ koy defee rek ci di fàttalikuwaat di bokk di fàttalikuwaat ak di bokk di nafaraat ñu ngi waxtaane woon ajuma ji weesu waxtu ak am solo gum am solo ci ab jullit mu war ko bàyyi xel ak ni mu ko war a nosee ba nga xam ne dana ca mën a jariñu ni mu ci war a jariñoo ba noppi itam bu ko nosee mu nosu ca biir nos boobee nga xam ne moo la nos di ca dox doxinu wa nga xam ne moo ci war mu mel ni nag lislaam dañoo teel a bàyyiloo xel ci ne waxtu woowu am gi mu am solo tax na buñ ci bëggee jariñoo ni ñu ci war a jariñoo dañoo war a nekk ñun ñi nga xam ne ñoo ko séq benn ngir man cee jariñoo ni nga xam ne ci war a jariñoo ñu ngir itam man cee fàggu li nga xam ne moom lañ ci war a fàggu ndax xam nañ ne lislaam wala adduna sépp suñ borom da koo teg ci waxtu mu mel ni kon waxtu lu am solo la lu mat a bàyyi xel la te li waxtu woowu nga xam ne moom la suñ borom teg ci def muy adduna waxtu woowu lim ci jox doomu aadama dafa néew ba nga xam ne doomu aadama ji munta xam li nga xam ne moom lañ ko ci jox lu mu toll ba tax na nag comme ay waxtu lañ ko jox yoo xam ne moom la war a dund ci adduna si kon war naa bàyyi xel waxtu yooyu ba xam nan da ci war a jariñoo jëriñin wu rafet rawatina nag mu doon loo xam ne dañ ko cee defloo ci adduna defloo ko ci àllaaxira kon waxtu lu mat a bàyyi xel la waaye nag li ñu koy bàyyee xel mooy faaw ñu nos ko buñ ko nosee itam faaw ñu nosu ñun tam ci biir nos bee nga xam ne moom boobee nga xam ne moom lañ nosu la loolu nag moo tax lislaam mu bàyyi xel bennoo goo xam ne dañ ko war a bennoo ndax loolu mooy tax nos ga nga xam ne moom loolee ñu nos ñu mën caa jariñu ñun ñëpp niñ ci war a jariñoo ndax bu fekkee ne dañ koo nos ba noppi te am ñu jaar ñeneen waxtu am ñeneen ñoo xam ne dañoo jaar ci feneen wala ñu jëm feneen yaakaar naa nañ ci war a jariñoo duñ ko jariñoo loolu nag moo tax ba lislaam dafa bàyyi xel ne ngir ñu bari ñu mën a jariñoo ci waxtu wi niñ ko war a jariñoo ñun ñëpp dañoo war a nekk benn say ngir mën a jariñu ci waxtu wi ni nga xam ne moom lañ ko war a jariñoo loolu nag moo tax lislaam ci ay jàngaleem ñu gis ne lépp da ko tënk ci ñu bëgg ñu doon benn ndax xam nañ ne pas-pas bi nga xam ne moom la ab jullit di yor jullit bu ne yaag sa morom yéen a ko bokkale xam nañ ne jaamu yàlla gi nga xam ne moom la ñuy def jullit bu ne yaag sa morom yéen a ko bokkale xam nañ ne yoon yi nga xam ne moom la suñu borom tër muy luwaay yi nga xam ne moom la ñu war a atte yow xam nañ ne benn atte la boo xam ne suñu borom moo ko andi xam nañ ne itam kaaba gi nga xam ne moom la ñuy jublu ngir julli genn kaaba la xam nañ ne itam jaamu yàlla li tax ñu di ko def lenn la rek muy màggal suñu borom xamal ko ne ko yaa ñu war a yilif xamal ko ne itam yaay ki nga xam ne yaa war a dox yaa am sañ-sañ ci ñun loolu nag mooy tekki ne kon bennoo day doon na lu am solo ci lislaam ba tax na bennoo itam doon na loo xam ne mooy mën a tax ñu mën a jagal suñu adduna mooy mën a tax itam ñu mën a jagal suñu àllaaxira loolu moo tax suñu borom di ñu soññ ci ne bu leen juyoo mukk ndax juyookat li muy indi mooy ak néew doole lay indi te xam nañ ne néew doole li muy indi mooy ak doyadi ak matadi loolu lay indi kon ba tax na suñ borom soñ ñu war a nekk benn war a bokk genn jublu bokk itam fenn foo xam ne fa la ñuy jëm mën a nos suñuy waxtu ba mën cee jariñu ni ñu ci war a jariñoo loolu nag tax na ba lislaam lépp loo xam ne day indi ak taqalikoo wala day indi ak juyoo ci biir lislaam wala ci biir jullit ñi suñ borom dafa taral mbugal yi nga xam ne moom la ci teg ci képp koo xam ne yaa ngi koy def bokk na ci li nga xam ne mooy mbugal yi nga xam ne teg na ko ñi nga xam ne dañuy indi dara ci lislaam loo xam ne day indi ak tàqaliko mooy ñi nga xam ne dañuy lor ab jullit te lor googee teguñ ko ci benn àq dañ koy def rek ci seen coobare bopp wala dañ koy def ci seen bëgg bopp suñ borom xam ne képp koo xam ne yaa ngi lor ab jullit moo xam jullit bu góor la wala bu jigéen la na nga xam ne yenu nga loo xam ne ab bàkkaar bu rëy la yenu nga itam aw duur woo xam ne duur wu rëy la ba tax na loola lu mat a bàyyi xel la bokk na ci li nga xam ne itam suñ borom dafa tëkku ñi nga xam ne dañ koy def te loolee buñ ko defee li muy indi mooy ak tàqalikoo ak juyoo mooy génne ay rumeur yoo xam ne xam nga ne lii musiba rek lay jur ci doomu aadama yi loola bokk na ci li nga xam ne lislaam da ko bañ ba tax ne wax na ne képp koo xam ne def nga ko na nga xam ne da nga am mbugal mu rëy mu metti ci adduna si ak ci àllaaxira ji lépp nag doon loo xam ne kon dañuy won ne lislaam bëgg na ñu nekk benn ndax xam nañ ne nekk benn googee mooy tax ñu mën a nosu xam na ne itam mooy tax ñu mën a nosu ci biir lañ nos loolu nag boo tax kon faaw ñu war a bàyyi xel ne nañ nekk benn te lépp loo xam ne day indi ak tàqaliko wala indi ak juyoo ci biir jullit ñi ñu fas yéene koo daw ndax suñ borom dañ ñoo defarloo adduna defarloo nooñu àllaaxira te xam nañ ne jëf ji nga xam ne moom la ñuy fay tegu ko ci waxtu tegu ko ci weer wu jeex
tegu ko ci jëf ja ngay jëf bu jeexee moom li nga ko teg rek ci kaw jëf ja na nga koo jëfee loola ci kaw loolee la lay fayee loola nag li mu lay bàyyiloo xel mooy daa bëgg nga xam ne jëf jii mu lay jëfloo doonut loo xam ne dafa war a doon loo xam ne lenn rek la war a doon ba nga xam ne moom da nga ciy bàyyi xel muy jëf yu àdduna kese ngay jàpp ne moom nga war a jëf wala da nga war a jëf ak jëfi àllaaxira waaye ñaar yëpp ngay boole da ngay boole jëf yi àdduna ak àllaaxira moo tax joxu la temps ci ne boo defee temps sàngam ci laa lay fay waxu la itam boo defee waxtu sàngam ci laa lay fay waaye dalaa wax ne boo defee jëf ji rek ci laa lay fay loolu kon lim nuy won mooy am solo gi nga xam ne moom la amal solo jëf ak waxtu wi nga ñàkk gi mu ñàkk tënk ci ne waxtu woowee nga xam ne moom lañu jeexal buñ jàpp ne mukk dañ koy def rek ngir àllaaxira kese wala dañ koy def ngir àdduna kese waaye dañ ko war a def ngir àdduna ak àllaaxira loolu lu mat a bàyyi xel la lu am solo la ñaareel ba itam xam nañ ne wax nu dud noona lu rëy la ci lislaam ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas lañ koo laaj ne ko ndax ab jullit dana naan sàngara mu ne waaw ñu ne ko ndax ab jullit dana njaaloo mu ne waaw ñu ne ko ndax jullit dana fen mu ne loolu moom jullit du ko def kon mu mel ni fen kon lu rëy la ci suñ borom bokk na ci li ñu koy won sax mooy fen boo ko defee adduna du ko xajoo ba day dem ca kaw bu ci suñ borom bu demee ci suñ borom ne ko maay fenu diw sàngam fen woowee nag bu ko defee bu ne maay fenu diw sàngam suñ borom dana rëbb waaje nga xam ne moom la moo fen malaayika yi nga xam ne ñoo fa nekk itam danañ ko rëbb kon mu mel ni kon fen lu rëy la waaye li muy rëy am na lislaam daganal na ko te loola li tax mu daganal ko mooy bañ rek ak taqalikoo am bañ itam ak juyoo am mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci loo xam ne li nga ca jublu mooy defare ak defar loola suñ borom du nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam le ne loola duñ ko tuddee ak fen duñ ko tuddee fen duñ ko tuddee wax joo xam ne teguwut fi nga war a tegu waaye dañ boo ko defee ngir loolu day mel ni lu baax rek la tax a jóg te lu baax loolee ba dana tax ba fen woowee wala wax ji nga wax ji te teguwut fi mu war a tegu suñ borom na la ko jéggal ngir lu baax loolee nga ca def kon mu mel ni kon loolu dañuy won rek ne maanaam lislaam bëgg na ñu nekk benn ndax xam na ne ñu nekk benn mooy tax ñu mën a nos mooy tax itam ñu mën a nosu ca lañ nos kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ci xam ne lislaam bëgg na ñuy bàyyi xel li nga xam ne mooy waxtu te bàyyi xel googee itam xam na ne ngir ñu mën koo def ni ñu ko war a defee faaw ñu nekk benn faaw ñu boole suñ bopp faaw ñuy dimbalante faaw ñu bëggante ni nga xam ne faaw ñu doon ñoo xam ne itam dañuy rafet njort ci suñ mbokk jullit ndax suñ borom dafa waxoon ci ne lawlaa iz samaytumuuhu zanna al-mu'minuuna wal mu'minaatu bi anfusihim xayran wa qaaluu haadhaa ifkun mubiin mooy bu fekkee ne jullit yi sax am nga koo xam ne ñaaw nga jot ci bopp wala am nga koo xam ne def na loo xam ne jàpp nga ne xëy na lii rafetul nee na na nga soppi ñaaw njort googee nga waroon a def ak xalaat yooyu nga waroon a xam moom nga waroon a def na nga ko soppi def ko muy lu baax te jàpp ne jullit warut a mën a def lu dul lu baax loola nag kon lépp lim ci tekki mooy bëgg rek ñu nekk benn bëgg ñu boole suñuy doole bëgg ñu boole suñuy xel bëgg ñu boole suñuy kattan ngir li nga xam ne moom lañ ñu sanc ci àdduna si ñu mën koo def yi nu rafet moom suñ borom mi nga xam ne nag mooy borom kattan te mooy boroomu man te mooy ki nga xam ne moo sañ yàlla na ñuy dimbale ba li nga xam ne moom la bëgg ci ñu booloo googu mu defal nu ko ci raxasal nu xol yi raxasal nu xalaat yi ba li nga xam ne mooy booloo ak bennoo ñu mën koo def li nga xam ne ni ko suñ borom bëgge loolu moo nuy jëriñ ci àdduna moo nuy jëriñ ci àllaaxira yàlla nañ ko suñ borom defal ñu ñaan nag ginnaaw loolu di tàllal suñuy loxo suñ borom mi nga xam ne mooy borom kattan te mooy borom man mu dimbali nu ba Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk te taxawal fi lislaam ak képp koo xam ne taxawal nga fi lislaam yàlla na la suñ borom jàppale taxawu la ba li nga xam ne yéene nga ko ci lislaam nga def ko definu kaw jot te daje ci ngërëmul suñ borom loolu suñ borom mën na ko jàpp na ko yàlla nañ ko defal rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wala bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf